mbokk yi tey sunu taxaw seetlu ñu ngi si ànd ak Mbaye Gueye jàngalekat la borom xam-xam la si wàllum jàng ak jàngale ñëw fii tey ñuy waxtaan si wàllum sunu njàng mi fu mu toll surtout baccalauréat bi nga xam ne génn nañ si Mbaye. ñu nuyu la dala ziar. Tounkara maa ngi lay nuyu yow it di la sant bu baax a baax. mbooleemu sunu naataangoo jàngalekat yëpp ñu ngi leen di delloo njukkal sama wëllëree Ani Koli ñoom André Marie Diagne ak mbooleemu waa Resaclap yëpp ñu ngi leen di delloo njukkal. Mbaye. fu mu toll nii. baccalauréat bi ñu si génnee ñëpp am xol lu metti parce que résultat yi ñun ñëpp gis nañ ne mbir mi daal niñ ko buggee dañoo xaw rus daal si gàttal. situation bi lan la. waaw situation bu doy waar nag vraiment c'est un constat général boo xam ni Sénégal yëpp a ci jaaxle parce que boo ñu demee ba am 20% à 19% sur le plan national dafa doy waar dafa doy waar. te dafa mel ni dañ ko minimiser waxuñu ci defuñu ci lenn te cause yi dafa bëri. lool cause bi ñu njëkk gis nag mooy au niveau central xam nga dañ fexoon avant ñuy dem ci élection yi dañ ne bu ñu demee ba nit ñi nga xam ne ñooy politique bu ñu nee ba jot réew mi dañuy jël poste bu nel ni ministre de l'éducation nationale daf ko appel à candidature jël ko jox ko koo xam ne ku xarañ la. mais biñ demee ba ci biir gis nañ daal les mêmes pratiques. ñoo fi nekk politique lañ ko def. les mêmes choses parce que waa PS lañ ko jox waa PS ak fa Serigne Mbaye Thiam. jeex moom loolu la fa xew. yooyu la te avant loolu amoon na kuñ ko njëkkoon a jox koo xam ne je pense que c'est un économiste. waaw kii lañ ko joxoon Ibrahima Sall. voilà mu ñëw fa modèle voilà. affaire politique la woon rek je ne sais pas 3-4 mois. donc pour ni gars yi daal joxuñu gëdd gi éducation fii au Sénégal dafa doy war nag parce que bu fekkee da nga jël 40% du budget alloué ko éducation. ngay ñëw ci baccalauréat 2014 am 19 à 20% problème bu rëy nga am foofu nit ñi nee nañ nag c'est la faute des enseignants ñii ni la faute des élèves ñii ni la faute au à un niveau central mais c'est partagé. loolu moom dama si ànd Mbaye parce que man dama jàpp ne que saa yoo xamee ni problème am na kenn ku nekk yow war nga xool sa bopp. yow lan moo ci sa responsabilité. nguur gi am na sa responsabilité loolu moom dañu d'accord parce que réew mi man dama gisul tey mu am politique gu éducation boo xam ni. dafay jëmale réew mi kanam. man personnellement gisuma ko. absolument ba pare tamit jàngalekat yi ñun ñëpp xam nañ ni bon ay affaires yu xóot la te loolu problème nguur gi la woon ñoom ñoo fi ñëwoon dugal ay affaires aile de dinde. ay dugal ay quota sécuritaire def ay yëfu dof yoo xam ni tey yooyu yëpp. maanaam dafa xëpp waat suñu kaw. tey tamit parents yi ñun ñëpp xam nañ ni que tey parents yi dañoo démissionné si wàllum njàng mi. tey Mbaye yow xam nga si dara. tey rencontre parent professeur. mais parents yu néewee ñëw. absolument parents yi njàng mi daa mel ni intéressé tu leen. absolument xale yi ñu ngi si télé bi ñu ngi si internet bi ñu ngi taxawaalu parents yi mel ni seen yoon nekkatu si. ba pare xale yi tamit niveau yi si wàllum xale yi liiratuñu xale yi defuñu exercice seen kër yi parce que prof bi tamit ak maître bi bu ñëwee si classe bi bon xam naa ni rek ni kii li muy jàngale moo tax mu koy wax. mais tamit prof bi ak maître bu ñëwee jàngale rek la mën a def dem. absolument mënul def leneen. absolument léegi nag ñun bon c'est vrai ñun jàngalekat am nañ responsabilité grève nañ nangam yooyu yëpp d'accord am nañ suñu responsable mais tamit dañuy waxante dëgg njàng ak jàngale kii jiite réew da ko war a bàyyi xel kenn du ko foowee kenn du ko politiquer surtout kenn du ko politiquer nag te fii nag dañ ko politiquer léegi résultat yaa ngi nii mais non parce que boo xoolee lu mel ni enseignement nga jox ko sëñ Mbaye Thiam je n'ai rien contre lui nag mais moom comptable la corps bi autonome la nekkoon dëgg la gis nañ vraiment la fa def ak des résultats alors nga ñëw pare ci loolu tam jël direction yi jox ko ñoo xam ni jànguñu seen formation du ci loolu du ay direction il y a 11 directions au niveau de l'éducation nationale mais 11 directions yi boo ci jëlee ñi fa nekk ñëpp 4 yi amuñu formation bu doy ñu jël ay instituteurs généraux aussi contre les instituteurs jox leen fa postes yi jox leen fa lépp gars yi nekk fa di xar ay outil ay pet jam yooyu j'ai rien aussi vraiment non plus contre eux mais am na loo xam dañ ko war a xoolaat tegaat ko ci table bi temps yi ñu ngi ci ay assises nationales de moins assise sur l'éducation mais loolu bi ñuy def appel bi di woo nit ñi ñu bëri jëluñu leen man de suis surpris parce que au niveau de notre on a un club des spécialistes de l'éducation experts en éducation mais jëluñ ci kenn alors que ñun idée yi ñu ci am dafa doy waar ndax première idée bi ñu njëkk a teg mooy motivation enseignant bi il faut nga motiver ko mënoo jël une classe de 40 à 80 wala 90 individus il m'est arrivé une fois madame Ogo Diop di inspecter foofu
parce que de temps à autre on nous prend pour aller inspecter mais da ngay ñëw classe bi presque plus de 80 individus. Le professeur est là il pose une question les élèves sautent sur lui du xam nu mu demee benn évaluation lay def premier semestre bi deuxième semestre benn évaluation ak composition yi mu jeex. mais loolu fan nga ko mën a corriger sax. du ko corriger nga jël leen surcharger leen. mooy 3 heures yooyu complémentaires yokk nga jël surcharger leen ñu nekk am au moins ay 19 heures à 21 heures ñooñu mën nañu lay indil qualité. da nga am accès nag bu massif boo xam ne élève na ñëw mais qualité du fa am. c'est ce qui se passe à Dakar avec un corps professoral qui est vieillissant. La moyenne d'âge tourne autour de 52 à 54 ans à Dakar ñooñu nga bëgg leen a surchargé duñ la jàngal parce que am na loo xam ne ña ngi koy def à côté muy loo xam bëgguñu ko tudd muy xarmat. parce que le niveau de vie à Dakar est très élevé il faut ñu dem am lu ñu mën a fayee logement am lu ñu mën a yore seen i doom. donc loolu la tax mu affaire bi du baax njàngale mi du baax. même dans les régions Mbaye man daal defe naa assise éducation assise yooyu yëpp c'est très bien Mbaye mais yaa ma ko gën a xam 81 fekk na la fii. bi ñu fiy def états généraux. ñun Sénégal dañu aay si bind ay këyit yoo xam ni boo ko xoolee da nga naan gongo. merci lii moom. lii bu ñu ko jëmalee mais assise états généraux éducation balaa décret d'application yi di génn 10 ans ñu toog di ko xaar. gis nga loolu xam nga loolu sabotage la xam nga sabotage la donc assise nationale man yooyu yëpp xam nga Mbaye man gëmuma ko xam nga man lan laa gëm. sur le terrain nañu teg nit ñi dans de bonnes conditions. très bien. na am ay évaluation yu jàppandi. nit ñi xam affaire yi fan la toll. ak lan la ñuy def pour affaire bi gën a jëm kanam. ba pare tamit suñu jàng beeg jàngale bi nañ fexe ba méngalee ko ak ñun ñooy ñan ñun fan lañ toll ak ñun fan lañ bëgg dem. loolu tant que defuñu ko. mun nañ def junniy assise def ko si ay këyit après nañ koy ranger waat rek Mbaye lan mooy solution yi pour yow lan mooy ban message nga bëgg mu. très bien man message bi mu bëgg a joxe mooy ñu xool bu baax fa ñu jëm. indi un système éducatif teg ko ñun lii la ñu bëgg a yem sur 5 ans ay période 10 ans dafa bëri sur 5 ans lii la ñu bëgg jël nit ñoo xam ne vraiment formé na ñu jox leen direction yi jël ministre boo xam ne capable nañu jox ko gis nga loolu bu ñu ko defee au niveau de l'éducation nationale ñu dem supérieur jël professeurs yi nga xam ne vraiment ñooy évaluer parce que foofu tam problème fa la nekkee yow mu ne yow am nga sa doctorat ñëw ñu jox la ay amphi jox la ay étudiants nga ne da ngay évaluer te yow jàngoo docimologie jàngoo comment évaluer comment apprécier et comment affecter une note un jour il met loolu jànguñu ko alors tu as 2000 copies ou bien 1500 copies wala 1000 copies nga ne xaaral daal di jël doomu jaamu jax yooyu itam dañ leen war a xool ñu jël professeurs yi nekk au niveau du supérieur yóbbu leen au niveau de la FASTEF ñu daal leen capacité gis nga yooyu bu ñu ko defoon njàngale mi dana am vraiment avancement. Mbaye message boobu leer na nañ c'est-à-dire kenn ku nekk tey dafa am responsable mais surtout état bi dafa am responsabilité wu jàng ak jàngale ñu tëral ko ci anam yi gën. ñi nga xam ne ñoom lañ fa war a teg ñu teg leen fa surtout nag Mbaye surtout. pour man message bi gën a fort. mooy njàng ak jàngale nañ ko bàyyi di politiquer. ñu def ko lu sérieux teg ko ci raay yi mu mën a dem parce que réew mu ñu ci jamono ji ñu toll réew mu sàgganee sa jàng ak sa jàngale dellu ginnaaw ngay def. mais doo jëm kanam.